diñ siaré bu baax té diñu balu ak té diñen bal ak mais mi ngi ni santé kanti bo xaye gi jitu wona dembu baax ci tay gi indi gal yi nga xamné waxtu woné day wacc ci kër gi sa yu diké nak kenn amatu jité wala nga am soxla fenn té du ndigal li dafa mat niko sëriñ bi bëgge ngeen jëfé ko non néna non en ngeen ko andaw nak sëriñ ba né gis na yi lolé ba légui né seen pass pass dafa doliku waye nak dara di lu ci gannaaw né ndigal li nak lañu ci war def nañu ko suñu la wo mu wuy ci def nga la war la ca def nak da sañ mala gasse waye li mom wuy ci ngeen kelen gi ni ngeen wuy ci xamne buñ fi doon toobit la leen fi war da ngeen ko def nonu ngeen wuy ci waye nak ndigal mo man lepp de wa dañu wax ne ndigal lan dama fajar la lo gëna xoss rek mu gën di leer de suñu yoon wi yoonu ndi rek la suñu wote won nga wuy ci fete wote di nelawit ne lepp tiyaba la de ndax yaa ci bir ndigal li ne kon non rek la deme de ne kon mi ngi ni sant bu baax ne nan fasiyene delu nak ci kër ya tay duglu wat batum digal rek tay ñu digalé lañu digal lu bok jëfé ko nako sëriñu bëgg rek né kon jël ngeen defati yalla sama borom def nu fanu gudd doli nu ak wër doli nu katam da doli nu yermane nak bu baax yalla nako sunu borom defal bu baax waye jël ngeen def rek ni ngeen wuy sé dal ki leen gis dal xamné liñu len san liñu ko bayiwul da ngeen ko defé nañu ko bëggé né ko nak jël ngeen def né ko nu delu ta deglu baatu bay ba dem fi né nañu deglu ka dom rek bo légué lim nu dégal nu and nak nek ci loola né loola ka fi def dé né kon nañ ci gor gor lu baax né mi ngi sant soxna yi nak bu baax ne dina seenu taxaway ndax ñom day ñay xara lañ ci lepp lañu wadd ci lu baax rek ne lool mom kenn ko ne man nga ko rañe ci ñom moy la yit ñoy upp lu ñuy joxe ñoy daqa joxe ñoy daqa tew ci ne lool mom ñun ñepp xam nañ ko ci ñom man ko séré de ne yalla suñu morom defal barke bu baax ne jara ngeen jëm ne kenn ku nek na dalal loxom ni ñaan delu wat ta dare ba en jamono tay deglu ndigal ta diko jafé rek jere jof fal ñaan nga fi yagro te amin amin